internet yi jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ñu baaxoo di ñu topp di ñu suivre te di ñu seetaan tey ji xam ngeen ni suñu vidéo bi ñu ngi ko jagleel bu ñu génnee ci màggalu Tuubaa gi nga xam ni sunu borom subhaanahu wa taala dimbali nañu ba ñu génn ci waaye ku ne xam na ni alxakim ak Basiru bu ñu toggee ci kër Serigne Cheikh Mbackeem Serigne Basiru mu Serigne Modou Fati Xari xam nga ni ñu ngi dugg ci beneen domaine xam ngeen ni gàmmuwaat bu ñu ko dee wax Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Basiru moom Serigne Modou Fati Xari moom rek moo koy def fu mu koy defee à Louga waaye charge de communication gàmmu gi laa toogal Bas maa ngi lay nuyu. Hakim ñu ngi lay fay di nuyu ñi seetaan ñëpp di ko dalee si Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général des Mourides waaye noonu la ñu nuyoo Serigne Mamor Anta Sali mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Massamba di nuyu nag Serigne Bassirou mi nga xam ne mooy waajuru suñu xarit suñu am ni jàmm Serigne Bassirou mu Serigne Modou Fati Xari waaye di beral nuyoo nag suñu xarit suñu am ni jàmm suñu Serigne suñu lépp Serigne Cheikh mi nga xam ne tey si ëttam lañ toog ngir di waxtaan li nga xam ne tamit moom moo ko taxawal sa Louga di déglu say kàddu rek incha allah di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Bas màggal nañu ba noppi. waaw ñu ngi dëgmal gàmm. màggal nañ ba noppi tey lañ màggal ba am ñaari fan. toog nii biir kër sëñ Cheikh Mbacke mu Serigne Bassirou mu sëñ Modou Fati Xari mi nga xam ne buñ ñëwee gàmmuwaat. moom moo tax ndax dafa dàq bis bu rafet. ñaar fukki fan si weeru gàmmu. muy buñ gàmmoo bu weeru gàmm feeñee bu sa fukki fan ak ñaar ñu def gàmm gi nga xam ne partout Sénégal ñoo koy def. moom nag day bàyyi ba bis ba des ba sa suba ga nga xam ne day nekk ñaar fukki fan gàmm mu woote si guddi gi nga xam ne fas yéene màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fas yéene ka àndal nag njaboot Seexul Xadiim bi waaye ummal islam yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi Louga wala ñoo ngi Sénégal fas yéene dundal guddi googu loolu lañ dëgmal moo tax tey jii ñu seet jotaay ngir waxtaanee bis boobu ak yi. jërëjëf Bas comme ni nga ko waxee muy gàmmuwaat guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam réew mi yëpp bàyyi nañu ko xel waaye nag bis bi nga xam ni Serigne Cheikh Mbackeem Serigne Modou Fati Xari da koy faral di def. ca ancienne route. yaakaar naa daaw defoon nañ ko ak consultation gratuite. waaw xam nga. baa da ngeen ko def ren. incha allah ndax ren mooy 6e édition. ginnaaw bañ taxawalee ñetti édition yi fële sa Sida Batal. xam ne man ak yow ñoo ko daan teewee comme ni nga sëñ bi seedee léegi. daaw 5e édition bi 4e édition mu defoon ko ancienne route 5e édition mu defa ko ancienne route ren incha allah war a nekk 6e édition. ak innovation yi nga xam ne amoon na sa daaw. lépp loo xam ne rek amoon na sax incha allah dina ko yokk ndax léegi rek bi ñuy waxtaan mu ngi naan ma li ko si gënoon marqué si bis boobu muy consultation médicale bi nga xam ne defoon nañ ko foofu nga xam ne consultation gratuite la woon. après retour yi bëri na lool. si ñi nga xam ne ñu ngi koy woon naan ko. reboisement yi. waaw yooyu yëpp maa si ñëw waaye ñi nga xam ne loolu marqué na leen ñu koy woo ak fu mu dajeeg nit mu ne ko man kat bis boo fa ñëwee xool nan ma may ay garab. loolu da kaa marqué loolu moo tax ren mu ne incha allah dina yokk lépp lu mu defoon nag dina ko yokk waaye àndu kaag nag ONG bu mag boobu. nga xam ne Idrissa Ndiaye moo ko jiite. muy ONG AFAT. AFAT médical. waaw nga xam ne ñoom dañoo mobiliser li ñu am lépp ak seen partenaires yi am yëpp. indi leen Louga nga xam ne keroog Louga moo nekkoon célébrer yoonu AFAT. nga xam ne képp ku fa ñëw si bis boobu nag jariñoo nga fa. ñii jàng na si alxuraan ñii jàng xasida ñii seen yaram tabatoon ñi dem faj leen berne doomu aadama yi tamit ndax sëñ bi day yëkkati ay teraangaam yu bëri di ko def si gàmmu googu. lépp rek ngir màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mi ngoog yéen a ko déggandoo waaye daanaka ni ñu ko waxee reboisement yi jëmbat garab waa koñ ba sax ñoo ko gën a bëggul seen bopp. te loolu ni ñu koy waxee lu ci war la dafa mel ne daaw ak invitation yi dafa mel ne mbooleem autorité teewoon nañu foofu. waaw xam nga yaa ngi koy wax sànq muy reboisement bi nga xam amoon na fa. xam nga njaboot Seexu Xaddim gi. dañoo bëri njariñ. fépp fu ñu dem njariñ la day saawaan baawaan foofu. moo waral semaine bi nga xam ne gàmm ngi li ci am ancienne route day dund. si wàllu développement. ndax autorité Louga yi nga tàmbalee si gouverneur Ndeye Nganaar Mbodj mi nga xam ne mooy gouverneur Louga di ko nuyu baax nag di ko sant si weesu dinañu defal benn circulaire boo xam ne tous les chefs de service ñu nekk si Louga. dinañ ñëw jàppale ñu si bis boobu te liñ siy jàppaat mooy développement ancienne route rek. ndax dina fa yebal waa SONAGED ñu def fa benn opération bu mag set setal koñ ba mu set wicc mu yebal fa waa service d'hygiène ñu ñëw pompe koñ ba yooyee weñ yu bëri dina fa wàññeeku.
hydraulique ñu ñëw indi fa ndox ba mu du manqué ndox ah eaux et forêt ñu dem fa ñu ànd ak afaat ñu may ñu ay garab ñu def reboisement sensibiliser koñ bi ni leen garab gi kat diw tuddee nañ ko diw nañu ko sàmmal ba bu màggee mën a jariñ waa koñ ba population boobu yëpp en tout cas maire de la commune de Ngidila Abdou Khadir Djililo mi nga xam ne ànd jot sëriñ bi moom lay def invité d'honneur mu siy jàpp bu baax a baax si activité yooyu ñuy dox pour sëriñ bi loolu la woon bis bi nga xam ne bis bi développement la bis bi jàng alxuraan xasida waxtaan yéen sallallahu alayhi wa sallam waxtaan maam Serigne Touba ak Serigne Massamba mi nga xam ne lépp lu Serigne Touba bi si xasida moom moo ko maas loolu moo fa am buñ màggal buñ gàmmoo ba bis ba delsi parce que suba ka xam naa dina gën a yaatu ndax ren li tax communiqué guñ dañuy bañ date bi faussé ndax la xawoon nañoo dal daaw ba lu bëri xaw na xaay yàq suñu programme dañoo bëgg rek bàyyi ba weeru feeñ ba nga xam ne gàmm gi kat bis temps lay doon bu ko defee ñu doog a def woo journaliste Louga yëpp woo képp koo xam ne rek war na kaa mën a yëg ñu def avant première bu ko defee ñu yëg gàmm gi bu ko defee ñu wàcc ko bu baax a baax incha allah di si woo waa Louga yëpp ak kim comme ni ko daan def rek at mu jot jërëjëf Serigne Bassirou mu ngi noonu kooku lañ leen indiloon benn pàcc ci wattaayu gàmmuwaat gu Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Bassirou mu Serigne Modou Fati Khari mi nga xam ni moom la ñuy jagleel ci ancienne route yàgg ngeen ko dégg waaye 6e édition bi ren àndoon nañ ko partenariat ak AFAT mi nga xam ni lépp loo xam ni maanaam defoon nañ ko ci wàllu consultation gratuite waaye tam ci garab yi ak tamit mboolem autorité yoo xam ne teewoon nañ fi jàngkatu xasida yi njàngum alxuraan mi jagleel ko waaye képp koo xam ni jàpp nga ni yaa ngi bàyyi xool di gis di waajal événement boobu di 6e édition dañ ci ñëwaat ak ay jataay yu gën a yaatu àndoon ci ak Serigne Bassirou mi nga xam ni mooy charge de communication bi feggoog ci ñun waaye daan nañ ci ànd ko ci mel ne Cheikh Ibrahima Wade moom itam daan nañ baaxoo di ànd ak moom ci liggéey bi kon ñu ngi noonu nes tuuti daan leen indilaatal yeneen jataay ngir waajal gàmmu waat sama waa ji laa bëgg a sant waaw di gërëm As Gueye mi nga xam ne caméraman moom yàllaa ñu boole jinne caméraman As Gueye bi may wax ba ma koy wax jinne caméraman yàgg na boobu ñu ngi woon si beneen domaine info boobu ñu ngi woon si làmb yi jóge si làmb yi nekkaat si leneen mu yëpp ñu ànd ko ba tey ji suñu borom dogal ñu toog a jotaay Serigne Cheikh ñi nga xam ne moom daanaka fépp fu may dem damay ànd ak moom muy sama mag nag bu baax ko oyof añ na fi lu bari waaw añ gis naa ne añ na nag nee naa nag As na war nga maa sant biñ màggalee ba léegi yaa ngi doog a bokkal ko sant Mbàkke ndékki bokk ak moom añ biñ màggalee ba léegi yaa ngi doog am jotaay boobu xam naa ak yi moom am na ko ndax xaritam ba sëñ Dan dëgg la sëñ Dan mu safaan ak moom waaw bëgg gim la bëgg nag ak yi war nga maa wax sëñ Dan loo ko defal jërëjëf Bass waaw